Kassoumaï Lama, Ninifi, Tibi Kapoutine, qui gagne bien que nous avons une fille qui carnaval, le carnaval international du sud de Kapoutine. Nous avons un mecté de la gagne. Nous avons une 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 gagne. En même temps, communicateur traditionnel. Nous avons une gagne. Nous avons une gagne. Nous avons quartier bi ñuy wax Batara ci kërëm bi tuddu Jalikunda ilang mané Kassoumaï Lama ñu lay nuyu bu baax tay Kapoutine bo ñu bëgg wax tuddu ci biir Kapoutine lan mo indi ciosanu Kapoutine ciosanu Kapoutine ñun dañu judo fekkati parce que fu mu nekk ni fa tabarakallah alhamdullilah rabbil alamin c'est comme carnaval bu ñuy def ni fa andak tosan pour yété lo xamné nak bu sunu doom yi ñëw tamit mëna ci dund tamit parce que man comme man mi wax ak yow ni sama mam jëwël ni bu yëkëté lo xam fi mom wax ma né kenn du ko waccé né dina diis dé sama dafa am baat waaw té encore sama baye tamit nonu lu ñoo ñu yëpp dem nañu dé yalla jël na lañu amin ya rabbal alamin legui man ma fa nek mais ñom as buñu amone ci artiste bi ci art bi man awma ko fofu parce que ñom dem nañu be sen as vraiment de passer mais ñu ngi ci mais man ma ngi ni ma taguma sen as bayna ko ci ño xamne ñoy sama dom mais lolu yeb ci sens bi la parce que ñom bon parfois jeweli trois personnes rek mais man fuma ne ni formé na même trois équipes waaw dir jeuf yow fimu nek ni buñu lay lacc ñu wax la ilang mané tay fi ci biir Kapoutine buñu xolé ban quartier wala yan quartier ñoy yi nga xamné ñoo ñoo sanc fi tuddu Kapoutine fi bu nek ni mom sant douma sou mo fi néwon après douma sou Batara après Batara c'est centre sou waaw ñetti quartier dal am nañu bu baax gëdd ak ciosan fi ci biir ankay tay artiste nga machallah ñu ci ciosan nga communicateur traditionnel nga nan nga gis tay carnaval Kapoutine bi nga xamné moy 22e édition té ren maire bi nga xamné moy docteur Victor Fancy Diatta duggal ci loxom bu baaxa baax ba mu gëna am xarkana bu rafet noko gisé mo numa ko gisé tamit non la wara démé parce que xalé yi ñu ngi gor goru mais bé légui mënu ñu dox li bo leen ko amé tamit franchement di dé mère dem dé duk ci loxom franchement lolu dina tax xalé yi mëna jom kanam waaw ciosan bi tamit mëna jox parce que ciosan bi mo ngi rullo fi ci biir Kapoutine mais mënul dem fenn waaw mais ciosan bi dal franchement di xalé yi ñu koy gor gorlu mais amañu dimbalante ño xamni dal pour ñu mëna jëm kanam voilà mais comme légui bu maire bi démé bé duggal ci loxam en fait tabarakallah ñun contane nañu kon xam nañu né dina jëm kanam inshallah loolu lañu bëgg jëre jëf contane nañu bu baaxa baax tay xolal gis ñi carnaval bi ñi jëg ñi fu nekk ci dëkk bu nekk ñëw dal di dajalé ngir ñu jëmmal aada ak ciosan bi ci biir dëkk bi tay bo xolé li nga xamni ñu koy liggéey ni amna taxaway bo xamné aada ak ciosan mënul suulu dëkk bu nekk dafa am ciosan tay buma lay laaj d'abord yaa ngi yor benn kook boo xam ne mi ngi mel ni lekat waaw kii ci cosaan kii lan la wundu lan la tekki bi moom ci cosaan bi fu mu nekk ni man toog bu ma àndee sama xale yi sama équipe sama troupe bi ku feebar lii lay jël ma faj ko lii lay jël ma faj ko xam nga jëwili tamit am na ñoo xam ne boo leen sampee kii sampa fii kii sampa fële boo xamee ne kii ëpp na ma doole ci tëgg bi yow ëpp nga ko doole ci jëmeñ bi man nga ko tufuli yeneen yoo xam ne man na ko jàpp du mën a tëgg waaw man kay boo ko man mi ci sama bopp mënul gisuma jëwil boobu ku mun def loolu déedéet
essé nañu mais mënuñ mais ci sama xalé yi xam nga xalé do ko formé ni lek nga jox ko yenen bagage yépp wala nga jox ko programme bi yépp mo dem def lenen lo xamné li nga bëggul deug la parce que li mom franchement lu dis la dé motax artiste bul né damay teug rek nga am ci wala damay yata rek ma am ci wala damay woy rek ma am ci boy jangal jangal be ci soufam jangal bu ne artiste bu ne da nga wara jangal be nga jangat ci souf art bi deug la parce que art bu ne amna secret motax ma lay ne ci souf art bu ne amna secret amna batine bu ne waaw mais bo jangé lolu ci kaw ni rek nga dem man nga tassé ak kenen ko xamné ëppal la hein nala ko défar deug la bu la ko défaré rek yow sa affaire mom am dina xamné ño xamné sax dañ buñu la défaré rek da ngay fébar be do mëna wër sa be nga faatu waaw tay gis nga wax nga lo xamné amna solo muy wone né fi kafuntin ciosan mo fi nek waaw deuk ciosan la deuk la bo xamné ay kilifa yu mag fi liñu nekkon tay bu amé kilifa yu kenn ko xamné dafa nek ci xel nga war ko lim koku turu kilifa bobu nga wara wax ci mom tuti koku kan la man kay fuma ne ni fa tabarakallah tay duma lim kenn ko xamné ku dul jamessar waaw moy kan jamessar moy dur sama bay isan parce que koku ci ar bu malay wax ni même bo nekké dakar mom mo ngi kafuntine bu bëggé samu tek loxom ci sa bop deug la do ci man tous parce que man mi def na mako bama gis wala mu jangal ma ndissane waaw deug la koku deug la buma ko yegalé ci kenn ah liñu wax ni moy bala nga lax jaay lax lek tay dama lay wax nak ñi ngi batay ci kël bi nga xamné kok la waye lekku kay la bu ngeen amé ben lek bo xamné ben ñam bo xamné fi ñi di wax ciébu jeun wa salumi di wax ñom ay mbaxalu salum ñun ban moy seen tok bi nga xamné moy lekku ciosan la fi bi yeb bëgg bu neex ñu tuddu ñun kay fu ñu nekkal ni kay mom ah saway doon xam nga jeun bu sew waaw ah bi yaboy dede jeun bu sew ya boy mom legui la jeun bu sew bi moy sunu lek ak ñankatam waaw ñu mu tuddu plat bobu moy xam nga comme bo ne pepe soup rek pepe soup waaw ah pepe soup waaw ya dina ko def ci dal ci san la fi pepe soup waaw pepe soup mom kay ci san la waaw baxna legui dafa am luma la bëgg laaj tay communicateur traditionnel nga xam nga lo xamne boko yëkëté wara wax ci mbolo lu melni tay carnaval bi nga xamne moy 22e édition bi am nga message bo xam dang koy lancer ci walu jola ndax amna mbokk mo xamne mi ngi tuddu mayro dia ci badian mom moñu yebal fi nek dëkk bi lañuy wax italy mu gëreum la sante la wax liggéey bu rafet di ngay def fi ndax ya nga ngank ada ak ciosan tay lan ngay lancer ci message ci jola ñu ko dégg ci jola mom mayro ci panenki ciano tabarakallah panenki ciano me mak ki ciano tupu tawni nim putumba comme fi yoy app ñoo pogn e kawola pe nga me anin ka ke yo ke pour kat lompo ka cukam lompo kubat nei ahina him ku ye na pe me mak ñoo pan ki ciani tika sumay ñoo hon ki ciani tika sumay waaw par fi yoy lanu yam lele tabarakallah ka ciakanam ciakan lompo ciosale tu na nin carnaval ya pu meneyam sagi sokning pu ke ka fiyat pehin fi ning kata ka lompo kono ken ko fo mera na kan to ke peso pro e po ka kati ke ni pilito franchement hila hin e hun tin pulon tu kontani hin fo ni jabang kunda pulon tu kontani alors putin pempa me anim pempa no nyanga hi choko pro e po ka kati ni pilito hatkin mayro njo pan ki tani to sagi ka sumai la man sagi timpa timpa mom moy wax ciosan la wax ciosan wa jeri jeuf ni koy waxe ci sen lak mom moy la la timpa moy timpa kon nak dama lay wax ni la mangi jakarlo ak yow mi nga xamni yayi max mayro badian timpa contane ni ñu ngi fi ci batara di ñew dalal ki nga xamne kilifa la borom jëm la borom kaddu la mu yor ñank ada ak ciosan bi nga xamne mo nek fi ñu dalal ñu ci kërëm ñu am ci mbëkté lool xamna né bu soba yalla dinañ fexé waxtaan ak ñeneen mu gëna yaatu li moy 22e édition carnaval de Kafoutine c'est aussi les traditions c'est les cultures c'est aussi les rites ño xamné ño nekk fi ci Sénégal seen bokk Elias Gueye zigzag ñoon partage ak yeen caméra ñu am fi Mamadou Sow kon ñu ñu jox dig dajé am nañu mbokk mo mom lañu andal mudi Younous ñu ko wé tonton momit mom moñu gungi fi ci carnaval bi kon nak ñu leen sante di gërëm timpa